police ba taal fa ay auto liko waral nak moy li nga xamantene ne mom mo di seen ay bourse mom lañu leen daal di joxul ba mu daal di jur fitna yi nga xamantene judduna fa fofé ci université Assane Seck bo sigi cior yam jangat nga ci indi waaw di ñaawlu d'abord taal biñ taal fofu ay auto parce que soxna binta gis nga dafa am lo xamanteni nak dañ ko wara dépasser nit mën nga am lu la nakari nga ñaxto ko nu ne mais taal ay auto mom lolou man wax teug yalla daf ñoo wara fété ginnaw gis nga rupture bi ñi di woté war nañ ko jital ci étudiant yi parce que man mënuma comprendre manam barab yi nga xamanteni fa lañuy sako xam xam yi nga xamanteni suba ñom lañu japp ni ñom ñoñu waru jité ñom ñoo wara défar suñu réew mais ñoñu tay ñom ñoy am lu leen nakari di taal ay auto ñoñu suba est-ce que du ñom ñoñuy jité waat di diggal xalé yi de leen taal wala de leen yaq c'est-à-dire dafa am yo xamanteni man pour man dañ cey jël dañ cey wara jël matuway bu mat seuk xam nga da nga yag deg ñu nan la jamono Abdou Diouf ba légui da ngay gis ni étudiant yi chaque jour ñom ñoy genn di taal wala ñuy baara ay mbedd gis nga lo rupture bi ni dañ ci xaar gouvernement bi ñu xaar ci seen tank tuway ba lool dootul amati ñomit ñu fexé ba nga xamanteni ni li du bourse bu mu manké ñu mën nañ nak comprendre yi parce que xeyna dañuy doga ñew voté wuñu benn budget amuñu xaaliss ak yoy peut-être élection yi fi jaar ak ni ñuy doga ñew loolu mën nañ ko comprendre mais nak dañuy fexé ba nga xamanteni li di am ni nay arrêté parce que nit mën nga ñaxtu mën nga tak morceau bu xonku mën nga manifester mën nga def ay sitting mais nak di taal ay auto mom ak di taal ay édifice loolu wax deug yalla sénégalais yi dañ ci sonu té dafa am yo xamanteni limay wax saay su nek gis nga dafa am bir yo xam su continuer di dem dañuy japp ni kat li fi doon am mi ngi fi am tax deug yalla taal ay auto mom ci lo xamanteni yow biñu génné élection yagul dara matagul sax une semaine yow nga jël say voix jox ko nit yaakar leen wolu leen mais japp na ni ñooñu waro taxaw di xex bay taal et puis ki sétane lool sax dina di man sénégal bi voté won barki dembu ndax contant ci ñi tay buñu talé ay auto mais loolu nit mënu ko comprendre motax war nañu xolaat suñu bop ñun ñi nga xamanteni ñun ay citoyens simple lañ di nek ay étudiant di taal loolu war nañ ko bayyi taal mom wax deug yalla du yefu nit parce que li ngay taal sa xaaliss la auto yoy ñuy taal auto administration la ñun ñoo dajalé suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm jënd ko kon nañ xol bu baax lañuy def parce que loolu mënul faj dara suñu amé lu leen nakari dal nañu waxtaan ak ñiñ wara waxtaanal affaire bi réglé wu suñu mëne muñ ñu muñ mais en tout cas di taal di violenté mom loolu mo wax dëgg yalla war na jeex Sénégal lolu warna mëna jeex Sénégal d'autant plus que wax nga ko sax nak fodé nguur gu yes la guy soga ñew li nga xamantene mom mo di budget ba woté guñu ko waye soxna Rouba woté guñu budget warna mëna tax étudiant bo xamantene ci ab bourse la daal di yaakar ngir walum demam ak dikkam waye tamit walum lek ak nan ba ci document yi nga xamantene dañ koy photocopier ngir amun ci amal seenu cours lolé lepp nga daal di koy té fekk si wolen ci li nga xamantene tay mom mo di seenu bëgg bëgg tay est ce nekkul ni lolu mo metti ndaw ñu ba tax ñu daal di fippu def lo xamanteni tamit danaka dal dina ëpp mo len metti binta bañu dal di def ni ñu défé mais duma ko cautionner comme niko fodé di fé rek duñ ko cautionner parce que buñu démé fé nga xamanteni modi à temple du savoir fi nga xamanteni fa lañ dara wara génné ñi nga xamné né nañ moy nek les dirigeants de ce pays ñoñu buñu démé ba ngir ñu mëna fatte li nga xamanteni mo len nakari faaw ñu jaamarlo ak ñi nga xam dañu di force de l'ordre yi faaw ñu taal faaw ñu wone sen mécontentement ci façon bi ni donc c'est un peu décevant mom lañ ci dal di donc force de l'ordre ci bopam bu duggé ci li nga xamanteni modi université dafa wara protéger sécuriser li nga xamanteni mom modi étudiant yi fa nek waye buñu démé bay jamarlo di xex di sananté lol nek na lo xamanteni c'est décevant mais tamit ci benen fann bi tamit ñi nga xamanteni ni ño fété côté bop nak binta li ni du gomb bo xamanteni gomb récent la lu met lu yag la lo xamanteni ni dañuy jék jék lélé def ci alcool mu gëna saf gombi gëna wunni wa dé mais yag na condition de meilleure condition de vie étudiant yag nañ ko bëgg sen campus social ni mu mel étudiant yag nañ ko cas sen vie prise en charge sociale étudiant yag nañ ko cas donc ki nga xamanteni nak mom da fay jang te su paré xam xamam da koy servira ci réew mi donc koku japp na né war na mëna am meilleure condition de vie waru ñak len lo xamanteni ni da koy dimbali sen bourse yoy ñuy cas buñu jëlé bourse yi jëluñu bourse yi yonni ko à l'étranger wala génné ko réew mi bourse yi day ñëwaat ci ñom ndax dañ koy jëndé ay outil yo xamanteni mom lañuy jàngé dañ koy jëndé lo xamanteni ni mom lañuy sen logement yi fiñu nek ndax la plupart des étudiants yi nga xamanteni ni ñu ngi nek ci am bac wala dara nek ci université ñu ci bari binta dañoo juggé li nga xamanteni modi sen kërim bokko sorry neku ñu bir Dakar fénen lañuy juggé ñu dal leen indi ci université yi comme quoi ni étudiant bu nek Dakar mën nañ ko jëlé yob ko ci benen région yi donc koku amna lo xamanteni da ko soxla ngir survivre amna lo xamanteni da ko soxla ngir mëna am li nga xamanteni modi jàng bu ñong mais su fekkee ne conditions yëpp réuniruñu
pour mëna am stabilité normale pour mu jang day merdi parce que ñun ñepp ay étudiant lañ jar na ci donté condition de vie yoy yu nekké ñu nekké wuñ ko mësuñu ci nekk mais dañuy xamné metti na parce que ñu koy casse ta yag nañ ko casse donc ñaari camp yépp rek kenn ku ci nekk rek na jema raison garder étudiant yi buñu yaq parce que li nga yaq fo di wax nako sank ya ko utiliser war wala li nga yaq après ci copper li nga xamné modi gavaga sénégal lay génné war ay voiture de fonction la yo xamné ñiko fa garé momuñu ko mais dañ ko jël pour fonction pour def li nga xamanté modi senu liggéey donc boko talé après xaliss bobu non ci gavaga sénégal lay génna ñu dal di ko jëndat wala nga fekk ben édifice nga daliko tal ñu war ko tabaxat lool yépp ay inconvénients té lu du image bu rafet ci un étudiant modèle bo xamanteni ni aspirer nga aske un jour nga dal di diriger li nga xamanteni modi dëkk bi ba bu boba do am ben méthode duñ ne muko diw mo don tal li diw mo don tal la di mo don tal donc nañu ko bayyi xel bu baax mais tamit que no gouvernement sache que ni les étudiants fi ñu nekk ay conditions yu baax lañ fa wara am ngir mëna jang normal ngir ëlëg mëna servir sen pays effectivement soxna ruba ngir ñu daldi gëna mëna jang normal fooré damay daldi déllu ci wat ci yow assemblée nationale bu bes daldi nay am ñu war ka installer installation bi ñu daldi wara dem ci li nga xamantene tay jéné mom modi débat d'orientation budgétaire li ni lepp est ce que nekul ni da fay won état bi ab signe bo xamantene askanu sénégal won nañ leen né leen mëna tuña xaar lan lañu wara gëna mëna bëral gaawantu daldi def installation li nga xamantene mom modi pencu ndaw réew mi ngir mëna indi ay safara ci li wa xam nga nak ki ki xif munul xaar suba ki xif tay wara añ wara ndecc koku boko beugé xaar lo suba wax deug yalla ya ngoy sonal c'est à dire dañu ñu lom luñu wara mëna def pour mu gaaw dañ ko wara def pour mu gaaw résultat yi génn na provisoirement officiellement ñu génn gaay dem installer assemblée nationale bi djublu ci liggéey bi parce que man gisatuma dara lo xamanteni war nañ ko fi xaar xaar bu yagg parce que ñom ñolo ko gën xam ñom ñi fi ñew fi lepp urgence lepp tay jini bu ñu né dañuy tok xaar ba mois de janvier ñu soga amal li nga xamantene tay jini mom modi photo budget bi te ndaw ñi nga xamantene mënatu ñaan xaar ité won nañu seenu xaaliss est ce que tay am nañu les prérogatives yo xamantene ni mën nañ ko téla jël li nga xamantene mom modi avancer date bi ñew def ko ci mois de décembre bi di soga ñew mën na nek mën nañ ko def ci mois de décembre parce que bo xaaré janvier da fay sori digënté bi ñu joxe résultat suma joomul semaine prochaine dinañ joxe résultat officiel yi mais ci digënté buñ ko joxe lan lañuy xaar mais mën nañ def li ñuy def ñu dem installer ko rapidement possible parce que dafa am lo xamanteni su ñëwé ci ni mu ñëwé nga koy défé gis nañ fi élection présidentielle moment biñu japp date bi pousson ko fi mais ci digënté bu gatt rek la nañ ko mu ñëw c'est à dire ça bo nekké ci problème da ngay fexé problème bobu am solution dar dar sinon soko déful gaay dañuy dal sa kaw ta yow mi tok di xaar ak yoy fekk ci nga xamanteni dafa am soxla motax luñu mëna def pour mu gaaw wa ila ñom ñu xol yeneen solution yo xamni mën nañ fa mëne jëlé xaaliss bo xamni dinañ dem jox ko étudiant le temps ko ñu installer li nga xamanteni mom moy assemblée nationale ndax amna ci lo xamanteni actuellement ni peut-être amna budget bo xamni prévoir nañ ko mi ngi dox ndank ndank ci yeen secteur yi nonu muy doxé ci yeen secteur parce que lepp lañ tok naan dañuy xaar bañu voté ko amna ci lo xamanteni mëno xaar li mënda xaar nak budé étudiant yi ci la bok ta bok na farata nañ def plus rapidement possible xol nuñ régler situation bi sinon suñu ko deful day ëlbeuti ko wat seen kaw parce que sénégalais lima lay wax rek xamul xaar surtout xaar bu yagg surtout ko wara lek ko wara nan ko wara pass ñepp bokku ñu doole amna ñu mëna muñ amna ñu mënta muñ motax luñu mëna def ñu lijeenti li ñu lijeenti ko sinon ay ñaari auto ñetti auto lañu taal bo muy tul bu ñuy def neneen dinañ taal lo xamne du la neex te dañoo nekk ci gouvernement bo xamanteni dañoo joggé ci ay jamono yu metté metté met te jamono yoyu ñom waru ñu fexé ba loolu amaté parce que su fi amaté day am seen non yo xamne dañuy tok fe di leen ré nan leen ñaw te lool nak dañ ko wara daw waruñu ci tabbi surtout actuellement yi nga xamne defaguñu sax ben 1 an ci nguur gi 6 mois 7 mois lañ fi defagum buñ ko fi defé ñuy guvance di gis ay auto yu tak amna ño xamne mën nañu jël tak tak yoy exploiter ko neneen dul ni mi démé motax ñom nañu am